mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo ñëwaat fas yéene leen jox seen bulletin météo jàpp leen ni mbokk yi ñu ngi séntu ay taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar taw yoo xam ni incha allah dinañ ko nemmeeku ci gox yi féete ca boori bët Saalum waaye tamit benn pàccu digg réew mi ëllëg tamit dinañu nemmeekuwaat ay taw ci bis bi ca gox yooyu sax nag waaye tamit tàngoor goo xam ni dinañu wëy di ko nemmeeku ci yenn goxu réew mi ci guddi tey jii waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg lii moo gën a fës ci di ngeen indil tey mbokk yi mën nañu faram-fàcce mbir yi tàmbalee ko ak animation satellite gis ni bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir boo leen xoolee ci naataal gi di ngeen gis ni niir yi dinañu xaw a bëri guddi tey jii ci réew mi ak ngelaw goo xam ni dina ëppee gox yi féetee ca boori géej nar a jugee donc ca boori bët gànnaar ca noonu nag niir yi dinañu gën a tàkku ci boori bët Saalum jàpp digg réew mi prévision guddi tey jii buñ ko xoolee dinañu gis ni tàngooru guddi gi dinañ ko nemmeeku bu baax boo leen xoolee partie bi nga xam ni moo féetee ca penk mën nañu wax digg réew mi jàpp penk ak sax bët gànnaar mën nañu jàpp ni ñi fa nekk incha allah dinañu fanaanoo tàngoor goo xam ni li koy firndeel mooy température yu kawe yi ñuy gis ni ñaari fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bii gën a fës ba ñu nar a nemmeeku waaye sax température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñett mooy minimal yi ci gox yi féetee ca boori bët gànnaar waaye tamit ca penk xool leen nag boori ndakaaru ak mbuur température yu kawe lañ fay xaarandi ci guddi tey jii ñaari fukki degré ak juróom-ñett mooy température minimale ci boori sowu réew mi diggante ndakaaru ak mbuur waaye tamit ci yenn pàcc digg réew mi jàpp bët Saalum dinañ am ay température yoo xam ne dinañu wàcc ba àgg ci ñaari fukki degré ak juróom benn co noonu nag jàppale ni bët Saalum dina taw wala boog ñu ngi fay yaakaar ay taw yoo xam ni dinañu xaw a am doole tuuti wala ànd ak dënnu ci gox yi féetee ca boori Ziguinchor jàpp Sédhiou waaye lii di Kolda Kédougou mën na yéeg sax ba daanaka Kaffrine ak Kaolack Fatick foofu yaakaar nañu fa ay taw tamit ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar diggante Tambacounda ak Bakel asamaan si dina muuru ak tamit léeg-léeg ay wis-wis yoo xam ne mën nañ ko faa nemmeeku wis-wisal yooyu noonu tamit mën na laalaale goxu Mbuur Thiès ak sax Ndakaaru ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar buñ demee nag ba ci digg bëccëgu ëllëg dinañu nemmeeku tàngoor gu xaw a jéggi dayoo tuuti ci réew mi rawatina nag ca boori bët gànnaar ak i penk di ngeen gis ni température yi foofu dinañu yéeg lool kawe la ñuy def ndax dinañu toll ba fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Linguère fanweeri degré ak juróom-ñett ca Matam waaye raw gàddu gi incha allah Podor moo ko nar a jël comme boo leen xoolee mi ngi nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñeent température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci bis bi digg réew mi moom température yi ci diggante fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-benn lañ nar a toll. ca noonu nag dinañu am ay température yu nar a weesu fanweeri degré ak ñett ca bët Saalumu réew mi waaye tamit ba léegi dinañ fa nemmeeku ay taw ca gox yooyu Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee dinañu nemmeeku taw yu nar a ànd ak dënnu incha allah ca noonu tak taw yi dinañu mën a yéeg ba laalaale boori centre sud ba muy Fatick Kaolack ak i Kaffrine waaye diggante Bakel ak Tambacounda sax nag ëllëg incha allah ñu ngi fa yaakaar ay taw yoo xam ni tamit dinañ ko nemmeeku ba boori Kédougou ca noonu nag dinañu gis ni digg réew mi xaw a jàpp bët gànnaar foofu dina xaw a gën a dal tuuti jant bi dina fës waaye tamit dinañu am léeg-léeg ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ak tàngoor goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax a baax donte température yi sax desi nañu kawe ci yenn gox yi jàppalee ni tamit dina wéy di tàng ca boori sowu réew mi waaye tamit ca bët Saalum mii mbokk yi nag gis nga lii moo newoon xibaar météo yi ñu leen indil ci bisub tey ji dañuy yemale fii bulletin wu tey ñaan leen nag ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje ëllëg di la ñaanal jàmm wasalaam